Alioune Tine à la charge Alioune Tine nee na Cité Faye Sall ancien ministre ak DG ya fa nekk ci patrimoine bâti de l'État doit trouver une autre solution que de les expulser parce que ñoom dañu am ay baux emphytéotiques te voilà ñoom ils ont dépensé de l'argent pour acquérir ces biens-là. Affaire bi du acquérir ces biens, affaire bi mooy est-ce que c'est légalement acquis. Par exemple man mën naa acquérir un bien au supermarché fekk dama koo sàcc, c'est de l'acquisition. mën naa dem ca boutique ba ma dem fekk fa doomu commerçant bi xamul lu bien bi di jar, buy jar 10 000 francs ma ne ko aw sa papa de 2500 la ma ko jaayee woon keroog. booy bi xamul def na ma confiance mu jox ma, mais loolu c'est pas légal. papa ji bu ñëwee daf ko war a wax ne joxe yoroon nga ma 750 yoroon nga ma 7500. te loolu nag mooy li nga xam ne moom la ñu war a def. ñii dañ faa nekk ci patrimoine bâti de l'État ñu fexe bo def ko seen moomeel te nee nañ la patrimoine bâti de l'État pour nga def ko sa moomeel il faut Assemblée nationale moo la ko mën a délivrer, du keneen du leneen. ñi nga xam ne nag wut nañ ay pexe gauche à droite bu def ko ñooñu ñu ngi ci dans l'illégalité. Temps Abdoulaye Wade am na ñu bëri ñu ko bëggoon def mais le ministre je pense moom Moustapha Diop la tudd, je sais plus comment il s'appelle, Abdoulaye Diop ou quelque chose comme ça, dafa bañoon. mais si sous Macky Sall lañ am signature yi ñu bëggoon parce que Macky Sall moom corruption dérangé wu ko, moom son régime a toujours été comme ça. te gis wane na ko ne ba mu déparé ba tey gis ngeen scandale sur scandale lu jëm ci wàllu suuf. léegi nag SOGEPA moom bu ñu doon wax ca njaay ma, SOGEPA na nga récupérer lépp tey. patrimoine bâti de l'État jaayut mayewut saraxewut leblewul. te li gën a garaaw mooy bien bu ciy jar 1 million yéen 250 000 ngeen koy jënde parce que ay dilatoire ngeen def entre vous. toujours ñi koy jënd ak ñi leen ko war a jaay ñi représenter l'État c'est des amis proches. l'État moo ciy perdre dès l'instant que yow transaction bi légalul. mais au-delà de cette inégalité ngeen trouver ay solutions même le rendre plus illégal parce que vous allez mettre des prix dérisoires ba nga xam ne même l'État va perdre. kon nag boo yooyu Alioune Tine noppalul, ces baux là il faut tous les annuler, tous. ña fa nekk ñu dàq leen parce que moomuñu ko, alalu jàmbur lañu tudd, alalu réew la. day yomb lool patrimoine bâti de l'État ñëw yow nga nekk au fonctionnaire depuis les indépendances nit ñi di ci renouveler, yow nga ñëw ne dootoo génn te fonction yaa nga yoroon yoratoo ko. qui a une fois vu ça? yow nga ñëw di leen jàppale. man Alioune Tine damaa foog ne t'as perdu ta tête. On sait que tu es un opposant.